boobee ginnaaw loolu ne moo jiitu sosu màggal gi ci jeex naa ne soxna Tuuti nga tàmbali di waxtaan sëñ Modou Moussa ba dinaa ko wutal bis boobu mooy bis bii bis la bu mu fonkan boo xam daana ma wax man ni man ma amal ñoo ci yee bu baax a baax ñu ci ne fonk naa bis bi de ñu ko réer ne leen ci yàlla c'est comme ça kattan sëriñ bi nag ak taalibi rek lu ma ci la ko jëlee auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñi topp ci Nourou Darayni TV Touba Kane ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara tey di ñaari fan ci weeru février di tombeek ñetti fan ci weeru baraxlu ñu ngi fii Touba Kane ñu toog ak sëriñ Abdou Karim Kane tey bëggan koo laaj rek lenn ci li nga xam ni mooy di cosaanu màggal gi ak lenn ci li nga xam ni moo waral bu ne ñetti fanu baraxlu Touba Kane ni Touba Kane waaye nag bu ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Kane ñu bëgg na xam ñoom it seen diggante ak seen relation naka la demee woon ba waral bis bi am tey sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilah wa kafa wasalaatu wasalaamu ala man istafa wa ala alihi wa ashabi tayyibin tahirina ila yawm alwafa. waaye ñu ngi lay nuyu sëñ Cheikh sant yàlla bu baax mi nu may nu fekkaat bis bi muy bis bu cosaane ci yàgg muy bis bi nga xam ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha mu jëkk wut Serigne Touba wàcc nu liggéey muy ñetti fan ci weeru baraxlu 1945 yàlla def sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Kane leen boole dafa yàgg lool ndax yi saar dañoo maase ndax sëñ Modou Moustapha mi ngi feeñ ci 1888 sëñ Modou Kane feeñ ci 1889 boo xoolee ay weer yu néew la ko magee ñu teel a da gisante lool ci kër sëriñ Touba sëñ Modou Kane fonk sëñ Moustapha lool sëriñ Touba boole leen boole ak boppam ndax wax nañ ni mas na ko wax ni kon na ngeen jàpp Modou Kane ni seen rakk loolu nag la ñuy jàpp ba sëñ Modou ba yàlla def sëriñ Cheikh ginnaaw sëñ Modou Moustapha mu jël doomam soxna Tuuti Mbàkke bintu Cheikh Moustapha jox ko sëñ Modou Kane mu neen fi ba am fi juróomi bant sëriñ Modou Kane wax nañ ne da daan waxtaan jàlla jow joori ñoom ne daf daan waxtaan sëñ Modou Moustapha ba mu xus kawar ak bopp gi yaa ngi mu ne sëñ Modou Moustapha mënu ma ko ñàkk wutal bis mu toogi jamono dajale waa kër gi neen dama gént bi sëñ Modou Moustapha ñëw ne damay dëkk seeg yow wutal ko mandarga ñu toog ba yàgg rek sëñ Cheikh Mbacke xëy indi fi soxna Tuuti Mbacke doomu sëñ Modou Moustapha foofee mu sampan bant ba ni fa la géntan sëñ Modou Moustapha ganesi ko fa mooy tawax bii mu dëkke tey kon nga xam ne relation bu yàgg la yàlla def it bi mu noppee gis sëriñ Touba ci sëñ Modou Moustapha la jokk bokkit ñi ko gënoon a jege yàlla def na moom it sëñ Modou Moustapha moom doomu sëñ Touba jëkk a ñëw ci dëkk bi moom la ginnaaw bi sëriñ Fallou bi ginnaaw bi sëñ Abdou Lahat ba ci sëñ Mourtala bi mujjee ñëw sëñ Modou Moustapha nag damay wax ni bisam daal bu jotee ñaanal ko baax na jàng ay xasaayit baax na jàngal xam baax na waaye seet ku ko xam daal mu fàttali ñu jikkoom jamono soxla na ko ndax moom li mu def lépp ci zaahir ci ndaw la ko defee liggéeyam bu rëy bépp ndax bi ñuy wut sëriñ Touba mi ngi ci fanweer at ak juróom-ñeent ñeent fukki atam matagul fekk fi ñaar wala ñett ñoo xam ne nii yilif ren rek doy na ndax fekk na fi ay baay ku mel ni maam Thierno ku mel ni magi mag ku mel ni sëñ Dame Abdourahmane Lo ndax bi sëñ bii dem ci géej gi moog sëñ Fallou seen àllu sëñ bi leen jàngal ba seen àll ba toll ci Yaasin sëñ bi dem booba ñu ngi ci juróom-ñaaraat ci 1897 wala 99 maanaam ci juróom-ñeentaatam ndax sëñ Moussa ci la bind kaamilam bu njëkk kaamil boobu mu ngi fekk sëñ bi ci géej gi taalibe Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy wax sëñ Ablaye Ndour moo dem ba jox ko sëñ Touba sëñ Touba da caa bég ba da kon dama wax dara waaye dafa jëndi lem rek ni ko jox ma ko Moustapha sëñ Moussa mu wutu sëñ bi fekk fi mag ñooñu nga xam ne ñoo ko jàngale ndax ba mu demee ci géej gi da ko jox maam Thierno jox ko sëñ Dame Abdourahmane mu jàngal ko ba mu mokkal ba bind mu nekk nag di sàkku xam-xam ci diggante maam Thierno ak magi mag sëñ Mamor Diarra
ñooñu lu ëpp ci xam-xam ñoo ko jàngal jëkk muy dem nag gànnaar dafa def juróomi at ànd ak sëriñ bi ak sëñ Fàllu ñu àggale fa nag seen àllu ba xam ba géeju nag ci xam-xam ñooñu la ko sëñ Tuubaa bàyyil ak mag ñoo xam ne nii ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall nga xëy ne moo sos yoon wi ñu mel ni sëñ Issa Diène ak mag ñu kenn xamul sëñ mën dumbe di bàyyam ba di mag ñoo xam ni am na ñu sëñ Tuubaa wax ne seen àjjana taxaw na jëkk ñu muy dem am ñoo xam ne leen ni mboolem yowoon ak ku ñu ànd ak yàlla gërëm na leen ñooñu nag nga am fanweeri ak juróom-ñeent ci mooy ci moom la xilaafa jëkke ci yoonu murit mooy premier xalifa ci yoonu murit waaye sëñ Mor Moussa ci xereñ ga nangoo diisoo ga xel maa xam-xam bu rafet ba fexe na ba ñëpp topp ci ginnaawam ba mu réussir li mu réussir da ca gën a rëy mooy jële sëñ bi njaareem yóbbu ko Touba ndax sëñ bi yegg koo dénkan moom la ko jëkk a dénk ni ko bu ma fi jógee da fexe ba jëlee ma njaareem yóbbu ma Touba ca xat damul mu ne ko sédd naa ñëpp waaye li am solo mi nga tey sama loxo dinaa ko teg sa loxo loolu réussir na ko mu ne ko boo ci jógee mu ne ko sama tawax boobu na nga ci damm sa loxo damm naa ci sama loxo na nga ci damm sa loxo sëñ Moussa réussir ko waaye gis nga bi mu defee jumaa ji ba noppi ci xelam mu rëy dañuy tubaab bi day may na ko ci ñàkk pexe waaye bu ñu leen bàyyee dañu ko yàq ndax ni ko yàq mooy dañu def jàng ci wet gi wala ñu def école mu daal di génn juróomi million jëndee ko juróomi kilomètres yi wër Touba loolu nag naa baaje bi nga xam ne tubaab yi mënatuñu am accès réccu lañ ko waaye mënatuñu am accès ci lu wër Touba ba gis nga tey dara lu jege Touba lu leen neex moo fay am lu neex du fa am loolu doyul bind nañ ñeent fukki kaamil ak ñaar jox ko Sëriñ Touba loolu ba demee ci mbindum sëñ Mourou Lamine Diop Dagana ma nga naa nasaxal Cheikh Xadim isnayni wa arbaina mushafan ñeent fukki kaamil ak ñaar bind na ko Sëriñ Touba loolu doyul waaye 1922 Sëriñ Touba bi mu nee njaarim dafa dem yoonu Ndakaaru wu gàtt bi mu demee mu jaar Thiès bi mu jaaree Thiès am foo xam ni fa la doon julli farataam moo sëñ Mor Moussa ko jënd mooy kër gi nekk Touba Thiès nga xam ni daanaka mat na juróomi kër soxna bintum sëñ Mor Moussa moo ko donnan Moustapha Sourang ancien ministre moo ko moom ñu jàll Ndakaaru fa sëñ bi doon jullee ak di fa nekk muy kër Jean Thiam muy kër di foncé gi gis nga ni mu toll ab dëkk la sëñ Mor Moussa jënd ko kon sëñ Mor Moussa wax dëgg yàlla liggéey na liggéey boo xam ne ci dund gépp nag mi ngi dund juróom fukki at ak juróom-ñaar kooku daal mooy sëñ Mor Moussa kooku nag jàpp naa li ñuy wax naa nitu yàlla ni mootu taqiyin xayaatun la fanaa laha nitu yàlla du faatu te loolu alxuraan na ko wax wala taxsabanna alladina qutilu fi sabili amwaatan bal axyaan inda rabbihim yursaquun nee na yéen a leen gisul waaye ñoom ñu ngay dund fa ci kippaar sunu borom mu leen di xéewalal sëñ Moussa nag dafa bokk ñooñu wala te waykat bi wala tafootuka in faataka soxbatuhum afaaluhum walladi qaaluhu fi lkutubi ku mel ni sëñ Moussa ne boo fekkewuli jamonoot ne bu mu la raw ñàkk fekk jamonoom bu mu dee nga xam ko nee na gëstul mbindam ci bind na lu dul jeex mu ni gëstul ñu bind ci moom gëstul lan moo di jikkoom nga roy ko déglul ay waxam nga di ko jëfe kooku mooy sëñ Moussa mi ñu màggal fii waaye sëñ Mourou kan nag amoon ab cër ci sëñ Moussa boo xam ne kenn amu ko ci woon waaw loolu daal moom tabaarakallah moo waral màggal ga borom responsabilité la. waaw réeréy waaw li ma la wax responsabilité ma la ne wut sëñ Tuubaa ci 39 ans nekk premier xalifa boobu kenn xamul xilaafa ci yoonu murit mu bàyyi laa ki bàyyi ak mag ñoo xam ne nii ñoo sëriñ bi àndal ku ne ci mat na la waajur sëriñ bi gërëm ko ba amatul nga danga naa waratul am nuy wut ci àdduna ñooñu ne nga fexe ba ñu summi ko waat mel ni sëñ Tuubaa nekk jamono di leen liggéeyal ba mu liggéey fi li mu fi réussir vraiment kooku borom passé la ci dama ne ndaw ñi war nañoo roy sëñ Mourou Moussa jamono ji nga xam ne ndaw ñi ñu ngi teg seen jë ngir bëgg tiranga war nañu ko la mu waxan rek ba mu dee jumaay ji am ci koo xam ne ñu lii de bu ñu ko doon dóor sax sàkkari dóor sax góoman dañu ko man dama la daal ko ni man de xaw ma jumaay bëggug sëñ Tuubaa laa xam sëñ Tuubaa ko bëgganteel sëñ Tuubaa bëgg dina am waaw modèle la ca ndaw ñi war nañu ko roy la li yonent di waxan law kaanat himatul aadami yi bi suraya la wasalaha yonent bi dañuy doomu aadama yitteem boo ko ajan ci biddiw ba gën a kawe ci biddiw yi su ci defee aajo dina ko jëli foofu nag la sëñ Moussa sukkandikoon rek moom xam ne lu sëñ bi bëgg noppi na ci ndax sëñ Issa Diène sëñ bi dafa am ganum naar gu shérif bu tedd boole koog moom ni ko teral ko mu di ko teral ba mu war a dem sëñ bi ni ko lijjanti junni jox ko ci boobu junni million la tey
sëñ Issa lijjanti junni ba manque juróom fukki dërëm mu jox ko naar bi sànniwaat ko ñu ko junni la sëñ bi waxat ngay dégg may dégg na mat mbaa ma dem ci moom mu jox ma junni sëñ Issa dem wëriwaat junni ba mat mu boole ci xar bi mu demee nag sëñ bi di ko woo di ko leen ko Issa di sa gan nga xanaa sonal na la de mu ne ko déedéet ni ko fa laysa yasbiru ala al balaa illa alladi amana bil jasaayi ni ko yow ku xam la ñuy fay ci liggéeyal la doo liggéeyal ba sonn ndax yow booy liggéeyloo nit da ngay jiital man gi da koy man ba noppi nga doog ko sant bu tàmbalee nga wan ko pay gi mu ne ko moo tax lu ci dib coono du ko yëg sëñ bi ni ko wax nga dëgg Issa naat boobu dafa fees jël ak baatin ci li wan ci moom bëggan ko def ci yow ci nit ki mënoo def ci moom li nga bëgg lu dul dalaa nangoo defal li nga bëgg kon nag sëñ Modou Sow dafa defal sëñ Tuubaa li ñu bëgg daana waxan ngi lu waaye am ci sëñ Tuubaa am naa ci lu ko ëpp lu ko waaye defal naa ko lu ko ëpp mu jur ma teg ci ma wóotu ko boole ci waaw. waaw ndigal sëñ Modou Kane la ndax da ko doon di sorel bis sëñ Soxna Tuuti doomam ñëw ñaan ko bis bi muy taw feex ju rëy mu def ko fonkan ko lool nag ndax Alaaji Modou bi sëñ bi nelawee bis bi sëñ Modou Kane nelewoon maanaam daayira yëpp dañ ko doon xëccoo ba ci Touba Kane gii waaye sëñ bi dañi nañu ko jox ñeneen ndax nun bis bi nu sëñ Modou bi Alaaji Modou mu ne bis bi nu sëñ Modou mos am benn bis bu muy màggal bu dul ñetti fan baraxal bés bi sëñ Modou saa bi kon nag nan doy loolu mu fi bàyyi woon loolu la wax daal di koy jox njëriñ waaw bis bi rek laan def gàmm sax daaw ko woote maanaam ku ñëw na waaye nag dañ ko fanaanee dundal waaye nag woote nit ñi déplacé mosu ko def bii daal la daan woote te damay wax ne sax nag jàmbaar ngeen waaye fa Soxna Tuuti bàyyoon bis bi ak guñ fi ndax juróomi tànt daanaam ci penc mi bu desee ñaar fukki fan ak juróom ku dëkk ci dëkk bi ci biti ngay fanaan booba lalu diima xew ñu mel ni soxna Aram Sumbul ak ku ñuy wax njuufa mii nekkoon njuufa jëng mii neen daaru see ñoo daan wekk seeni daal andi ko pour gan ñi ndax booba lalu diima yombut waaw juróomi tànt daana fi am daayira bu ne da ngay tànt Njiriween Lamjaan Daaru Ja gati yi ak xawma kër daaw ga xawma dañ daan ñëpp daan tànt waaw ku nekk sab jànkat ak sab tànt ak saw nag da ngay gàmm waaw ألف الورى من شك أن المصطفى ورث القديم ولاية دم دباي